ay fana ngi ni nemeku nañ ni njegu tike yi dayo ku digante zigan shor ak biñona ni di client yi dal di koy nakarlo lima gëna jaaxal moy dañu né pass bi dañ ko yok au niveau de zigan shor mais au niveau de biñona ya la même prix té lool nak au fait war nañ ci mëna wax parce que bu biñona yokul zigan shor waru mënu yok parce que c'est le même trajet au fait parce que du ñaari distance yi nga xamantene au fait les deux distances sont opposées ñaar yépp même distance bi la mais kon lutax pass bi wara yok donc il va falloir ñu jëma xol quand même ñu mëna dimbali population bi ndax man bi may joggé biñona di ñëw 800 la fay quoi amul ben changement dañu tebatop yokku te non seulement defu ñu information envers la population lool tamit waro nañu sensibiliser télé ya nga fi xam nga ñom amon mëna nañu joxe information ci garage bi bu ko défé affaire bi daw quoi chauffeur si japp ni yokuté carburant bi mo waral li ni mel parce que gasoil dafa cher légui gasoil bi jëgë ba dañ yok ay 20 francs wala 30 francs mais légui dañ ko yok 100 francs lolou mu dañ ñun tamit dañ fa jëma yok 100 francs bi jëgë ba mini car 600 francs légui dañ yok 100 francs moy 700 7 place bi jëgë ba 800 francs dañ fa yok 100 francs moy 900 francs gasoil bu yoké dañuy yok suñu passe transport bi dafa metti ci ñun fi ñi di client yi sakku nañu ndimbal ñi di kilifa yi nek ci garage yi ngir ñu wañi jëgu ticket yi may ñaan moy ñaari syndicat yi garage bi nek ak biñona ak bi nek gilet jaune mënu ñu tok waxtaan ndax bo xolé kon amna deux différences deux prix yo xamé bokku ñu tarif beulé 800 tarif bi 900 kon ñom ñaar amuñu entente quoi sama gis gis moy mënu ñu tok waxtaan xol solution bi quoi lañu xol leen arranger ñu def ko quoi ci population ndax dëkk bi dafa metti quoi donc il va falloir que nos autorités quand même puissent essayer de voir bon comment ajuster les deux poids la tandogal bi ni mel ñi di client yi dañu faaso di yok ñaar fuk ci jëgu ticket yi ngir mën di dem digënté zigan shor ak biñona.